المسؤوليه العام للاسر العبدلاويه ينام فو يال ديزل ينام كمعتنكم سنبغ عبدالي حضرمي كم يال تفكر توفيقكم عبدالي فقط بوكا ذلك ñu toftal ci nuyu kilifa yi fi fekk yépp xam naa ñu yoree réformement bi dinañ ñëw ñu tudde leen ñu nuyu leen bu baax a baax ci turu délégation bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Hafiz Niass ibnu Cheikh Mouhamadoul Amin Sidra Mi Niass jiite ñëw teewee bés bi ni ko way juróom daan teewe te daan ci ànd ak moom délégation bi nag ànd nañ ci ak rak ku Cheikh Mouhamadoul Hafiz mooy Serigne Moustapha Niass ak Serigne Abdoulaye Niass naka loolu itam ànd nañu ak Amadou Fatty Faye mi nga xam ne mooy comptable bu Warfadji ñu nuyu leen ci turu Cheikh ndax si bàyyam tegoon béréb bii di Koutiéye bi bàyyam dëddoo moom doon na la ci moom te Koutiéye foofu looloo waral ak charge yi mu am yëpp ak ñàkku jër bi waaye terewul mu ne daal dina ñëw ba Diosif yi bokk mbokk yi ak wëllëre yi wér ci wetu xalifa bi kon si turam lañ leen di nuyoo di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla tooyalee ñu ci barke béréb bii moom julli te mooy Koutiéye mi nga xam ne li ko maam xalifa Niass ñaan na gisuma beneen bi rek mu ñaan na lay noonu ndax ñaan boo xam ne daf ko cuubee entre bu dul làpp muy afal tas bi fa tuuti ala Koutiéye awfal ñaami loolu gisuñu mu ñaan na déet bu dul loolu kon ku nekk ci bés boobu ku nekk ci béréb boobu am na di la mën a am yaakaaru tax ci barke boobu ndax ñu ci yàlla taxal bu ko defee rek comme ni ma ko jugee la waxtu yi labaate na ba pare te ki ngeen di xaar mooy oustaz Hadi Niass al allama mu war leen waxtaane li Serigne Bab oustaz Babacar Ndiaye dindi si oustaz Hadi doy na bu fekkente ne ishaara la waaye bu ñu ko doon tafsir bu ñu ko doon def nag fii ba waxtu yu suwa tax ñu àgg ci cappaaro ndax oustaz Hadi sof na ci li nga xam ne maam xalifa Niass sosoon na ko li ko fi ngeen mooy li Serigne Babacar wax léegi daane ñoo xam ne 2019 lañ ko taxawoon lu ma juróom-ñaari ndongo mokk ci alquran loolu yombul ñu sant ci yàlla bu baax a baax te loolu benn la ci ay téeméer yoo xam ne Serigne Hadi taxawal na ko ci yooyu rek kon kooku bu ñëwee tey toog ci seen kanam war a waxtaanee solo bi daara am dëgg bi daara am jumtukaay bi ñu tuddee daara lan lañ war a njëriñ ci biir askan bi bu ñu leen waxtaanee loolu na mu tey wax waxum expérience lay doon ndax jaar na fa jaarale fa jaar na fa jaarale fa kon na mu tey wax lu tegu lay doon te fii ci Sénégal ñëpp xam nañu ne daara mooy dara lu dul daara du dara kon bu ñu amee lu toll ne daara dañ ko war a fonk dañu ko war a suuxal
da ñu ko wara ñagge ci ñu dund loolu nak la oustad bi wara ñew tay waxtane le ko waxtan mo xamne nak kenn ku ci nek sa tay doon ci yow nga yu bëlo ci doon tele benn maana nga dundé ko bu ko ba dinañu mëna wax ni kat señ oustad bi wax na waye wax de tabine ci nopi wax no koy wax amne tata ne ko ko koy def oustad bi al jam'u kulluhum adanun saghiya lak asa an tufidahum bi khayrika al khayrat wa nad'u Allah lakum al tawfiq wa taysir kon rek ñu jëfël kaddu bi nga brasé mbokk yi li ñuy mëna yobbelo ba ñu am ndono am tono am yobbal ci dajé bi nga xamné dajé nañ ko fi ci Madina du Sousé Cheikh Mohamed Hadi la tafadal masbour ak jour bi bi hasati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila khayri ummatin ukhrijat linnas wa bi khayri kitabin yahdi billati hiya aqwam thumma as-salatu bi akmaliha ma'a as-salami bi atamihi ala mashhadi dhatihi wa markazi anwarihi wa manba'i asrarihi sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ayyuha al-muhtashiduna al-kiram min shatta adghali al-biladi wa kharijiha لحضور هذا اللقاء الموسمي الأغرب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نشكركم جزيل الشكر على تلبيتكم لهذه الدعوة الإسلامية المباركة بهذا الشكل الحاشد فجزاكم الله عنا وعن الإسلام وعن الأسرة العبدلاوية خير الجزاء موكي جولي يو تيد يو في داجي تي بيس بو تيد بي بوكو تي بيس يالله يي نين داجي تي بلاص بو تيد بو سيل bokku ci barabi yalla yi ci teway ñu tedd ñi di ay ñun yalla ndax ñi fi dajé ñepp ñun ñi alquran lañ te yoonu ñu mo waxale ahlul quran ahlul lahi wa khassatu ngeen dajé ci dekk bu tedd bu sel bi di kucce yi ci digënté ñi fi dekk ak ñi fi dekk baye ko ci ay gox yu fasanti ko ak ci ay place yu wuté ci digënté ay goor ak jigen ëmbu ay mag ak ndaw boole ay xarit ak soppé dajélé ay wëllëri ak mbokk lambo ay borom yi xam xam ak ay muqaddam ak ay doomu soxna ak jangale katu alquran ak ay ngongo yen ñepp ci seen tour ci seen sant ci seen jëm la abdé la meñu délégation bu tedd bi ñu andak al oustad hasan diouf yu leen ñun ñepp ñu tibé suñu nuyo ci suñu xaw jëlé ko ci seen jëm yu tedd lu sét yi muy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nuyo bi nak gannaaw bi mako ñeppalé ñepp ma ngi ñaanal ñaan ci biir ñepp ñi ci biir ñaan ñi ma ngi ci jital jëmu yu tedd yu sel yo xamne jëmu yu tedd yu sel yi yëpp moom lañ fi nekkal
xamou nek ne mom timit mu nekkal fa ñep di suñu bayyi bokku ju xoyof lool ci zahir te gis lool ci batin di maulaya cheikh ahmed tijani al khalifa li nga xamne bo le ko jakk rek sa xel day dal la qutub yalla bu ma ko waxan man xey fa def fa kam saduqin tara'u al'ayn munkhafidan wa laysa yashnahu fi dunya ila sabab fa kam saduqin tara'u al'ayn munkhafidan wa laysa yashnahu fi dunya ila sabab fi dunya ila sabab sun ko noyo muy na yakam ya sun ko noyo muy na domam ya sun ko noyo muy na ñu ay talibem ya ak telam yi ñaare le suñu noyo ci muqaddam yi dajé ci dëkk bi yépp di ay borom yi xam xam di ay kilifa muqaddam yoy yépp so dée seen noyo tek ko ci loxol muqaddam bi rek ci dëkk bi di ko baax ko oyof ko maanu tabarakallahu haji malik khadim dana yobbu waale mbolé muqaddam yi fi dajé yépp ñaare suñu noyo ci iliman yi iliman yi fi nek yeup suma jele sen nuyo tek ko ci imamu dekk bi imam ci manjay imamu lamin da nañu mëna partager sen nuyo yoy ci mbolem a ima yi fi nek jaglen nuyo tabarakallahu daaira bi bi nek ci bir kutche yi ak daaira bi nek Dakar ñom ñoñe ño boré sen doolé ba bis bi rafété ni bis bi nak da na rafété dé ak mu ci waye ran nak mom dafa ci raw ndax lén wa ku ci niñ préparé kamu gi fi ci dëkk bi ak ñi nekk ci bi ci dëkk bi préparation bu amul mo am la ndax ñi ma nekk nga taru rek wax nañu mané lim tégalé ngir gamu gi rek 8 millions la kon xalé ku ci yi yalla yalla ubbi dem ñi nekk ci réew ni am ñi nekk ci bitim réew ñi nekk ci bir dëkk bi am ñi nekk ci bitim dëkk bi yalla ubbi seen bunti wërsek ubbi seen bunti magmal ubbi seen bunti sutura ubbi seen bunti yokku ubbi ko gudul tejo ci tejal leen buntam ñak bunta febar bunta gatcha waye nak taju gudul tije ko ci aduna de ni la ko nek li nga am ak ba wara fonk li nga am dang ko wara xam li nga am dang ko wara japp te ku yalla dimbalé tagalé la bor bu day ni mom khalifa ñass waccu nak yow ci boko xabe ni seydou soukhéni ñu xol ni ñi ñul ñepp ñu wéx ñepp mune bima len chambare ci xam xam zahir ak xam xam batin mam khalifa ness mo jël premier akrim bi min kaw khin alimin mutabahhirin fil ilm fi sudan ni'ma al khalifatu fi tariqati fi tariqati shaykhina anna wa amman qablu fil a'yan qad faqa fi ilm al shari'ati wal haqiqati ghayru bil haqq lan buhtan lolu sugeri ko ko wax ci makali mu don gor bu tedd bu sel gi yalla bolé won mu bok ci ensemble ak yalla bi sa fofa dipidé ci bok duñ ko lo duñ xex duñ sagawante bu heure ba joté ray won bi ñew jël ci len e ni fajar lay don fa ñu dajé moy jabon mur goor ak yalla gu tedd gi bokku ci ñu dox ko fa ciir bu reuy mu wutu fa bayam bu tedd ya mawla ahmad abdullah bis kon jere ngeen jëf yeen doon ñu ci yi man leen jël leen nuyo waye jere ngeen jëf yeen wa ku ci ci kanam ku ci ci kanam biñ ko lancé legi moy daaw biñ gamo gamo ku ci gi ba pare wax deug yalla ñepp ci gor gorlu ñepp ci japp ba fu ngi actuellement lu mu neew yow am nañu 5 millions 500 kon
ci bokku to lañ xamal seen bokku rek bu ci bokku da ngay tabé rek saxar gi dem na te li gëna kon ci nit moy tabé sa bokku won du ngeen bayyi la fi da ngay tabé kon yeen ñu bokku to gor gor lu leen ngeen ñew jema ak yéréw bu ngeen ci bokké da na dem su ngeen ci bokku da na dem ngeen bolé ko am gacc ndax lepp lu ngeen ci def ñun ka ilay ka rek la ci seen ci seen jëm lay génné ci seen jëm lay ko ci ci seen jëm lay mag ci lay ñor yéna koy wutal seen bop ku ci gëna toy toy ja kon taxaw leen ci bu baax ma ngi abdoulam ñu wa ko te yépp nak goor jigen mag ak ndaw di abdoulam lañu sax kan ñi nga xamne sopp ku te mari fi taxaju diko jeme ci sun dom ju bax ji ci ak cant go xamne ku cey lottu nañ ci man ko waxal sen bop ni xamne man kenn la ci doli ku cey ni jël cant ga jox mako ma jeme ko ci sun ak ji and ci sawar ci lol cheikh mohammed al hafiz hafizak allah wa ra'aka di jambar jumane jëf teutale wax yep tofel bu reuy gi bayam amon ci dekk bi ak fim len tegon ak yeen timit tofel bu reuy gi ngeen am ci sidi mohammedul amin nga xamne tay sidi mohammedul amin jeumam jaaga ca lew na ni tek ci ko waye bu ko don denk ci xol yi ni ko denk ci xol do ni ko ci motax ni yeketé juma ji ci laaj bu ñëk bi cheikh mohammedul hafiz joxe 1 million ni demat ci jamono ay newet bi mu tak 10 million tek ko ci sama loxo ma Abdou Sall Hassan Diouf ni ñew fi and ak taw bu metti ñew duggal ko ci juma ji mu ne man ak dama ko tambale di waye yow ma fi ne lu ku cey duggal sel loxo rek sama loxo ba ci kon Cheikh Mohammedul Hafiz jere jef yalla na yalla wat yalla na yalla sam ya sarap yef Cheikh Abdallah Cheikh Mustafa bu seen baye dekki wa top tay ñew gis jotaay bu rafet bi ñi jaglel leen muy benn canapé bu gën top bokku leen ko kenn ah kontan na mi dafa dal kontan ndax mi dal birri ant wasi la wudda abika ba'da ma tawalla yeen tu meen dafa bokku ci mbax bu la sa baye tete ba nga ñewé ci won mu war la gannaaw ñam doon jokk bu woné gannaaw bo bëggé salaire di jokk jokk leen ta wallahi ci ko amul ci leen sidi mohammedul amin jokk na waxu ci leen ci zahir ak ci batin mom ak ay magam waye mom ci nit ak ay rakam ta lolu mom ñepp ko mëna séré ci wa shahid shahid min dunya waye nak dem na de waye lam bayyi won ci nit tey ngeen ko yeen seen fukki lox kon jere ngeen jëf ma abdal lam ñu waxu ci yi goor jigen mak ak ndaw yëkëti cant bo xamna dañ ma ko porté mais man ni sax lopp na ci jëmé ko ci suñu sëri suñu maître suñu professeur al oustad omar ndiaye li ko xamné liggéeyam ci al qur'an ne ko diko séri ñu ngal ba wallahi bo la jol al qur'an ne ko nu oustad omar ndiaye ngal ci yow da na wax na jambar la ci man ma ak man la na ci jang ma ak jangale ma lolou mo wax fa ko ñëkase nek di nekko fi ci ku cey liggey fi liggey mu rafet bo ma jamono ñu lañ tomé wala way joge jamono ku cey na torna de wallahi bu la fi takusan fekke jëm ci bis li fi doon ay nak ak digënté ay xaw ak ay bay bu ñu jox sé ci ir bobu da nga yëg ne dëkk bi dëkk bu nak mo liggéey ci liggéey bu rafet wa ku cey sét sét luñ koy ñukalé mënu ñuko ndax lim fi def bu doon lu ñuy jënd la ci ay milliard milliard mo ko jënd bu ko mëna ay million ñu né nak hal jasaul ihsan ila al ihsan rafetal na jëmé ci ñun nañ rafetal gis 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 ci jël bis bi ñu rafo mu gëna tedd ci ñun gëna kawé ci ñun sun serigne mu tedd ba joxon na ko mam khalifa ni jël ngor ngor ga jangel ko
kon am sa xolan jaay ku tey kontan nañ yalla sa fan guddu yalla sa wër yok yalla sa jamm sax ndax yow kenn mu la fay ci sa liggey ni ngi lay jox alquran bu la koy jangal way mom mi la koy jangal yow mi koy jël ci mom mom mi la koy jangal di la ko jox mo la ko gëna yéene mo taw sax ku jangal nga xam loolu la ko yalla defal su ko defé kon ñi ngi nuyu dëkk bi yépp di nuyu njaayen bu mag njaayen bu ndaw di jëgleel nuyu suñu njaati gi bi ci dëkk bi alhaji jima ndjoba di jëgleel nuyu duufen di jëgleel nuyu saara ñugaay di jëgleel nuyu kuccay bu mag di jëgleel nuyu wa kër borom dëkk di jëgleel nuyu wa kër alhaji mursatu ak lepp lu ëmb alhaji ousmane antar dede ko ca ko ca quartier ko di nuyu suñu mbokki pël yi di nuyu mbolem ni baye ko ci gox yi ci dëkk yi ñew fekkali ci jotaay bi rawati na jàngale katu alquran yi al imam tafsir a ngi nii al oustaz mbaye ndiaay a ngi nii al oustaz ngor an a ngi nii ñii ñëpp al oustaz murtada ca kër ngada a ngi nii ñii ñëpp ay jàngale katu alquran lañ ñëw ci ngoonu alquran bi ñu jagleel nitu alquran di al oustaz mbaye ndiaay jazakumullahu an na xayr li ci des nag mawdoox bi moo tànn boppam mooy lislaam ak daara daara nag boo ko jëlee deel la ak alif ak ra soo ko doon chiffre 205 la lay jox daara soo tëndee xam sa gi rek muy tekki dara toll 204 dara jooju nag li mu tekki mooy képp ku daara formé nga génne ci santoru daara ba daara formé la ba noppi ceew foo nekk rek doon fa dara faw nga doon dara ci diine ji faw nga doon dara ci mbokk gi faw nga doon dara timit ci société bi faw nga doon dara timit ci famille bi nga bokk daara daal moo mën a daraal dara lu mu fekk daraal ko lu mu war nga naaw du tekki dara loolu mooy daara di dem ba ci xaadima rasul cheikh ahmad bamba daara jaat seydil haji malik di tasaare ñii nag seen ak jeexital tey moo fi bàyyi jeexital yi ak ñu mel ni ñoom moo tax ma ne daara am na ndam daaraay démb am na ndam daaraay tey am na ndam lu tax Sénégal bii ñu nekk mbooleem dëkk boo fi gis ñi sànc ko ay nit dëkkee ko di bay mbaa ay nit dëkkee ko di def yeneen i mbéca mu yàlla daganam boo laajee dëkk ba cosaan la rek ak sëriñ daara ko sàcc sëriñ daara yee sëñ dëkk yëpp li maama laaji sàccelu ci ay dëkk ak lim sàcc ci dëkk li Seydil Haji Malick sant ci dëkk ak lim sàccelu li mawlaay xarim rasul sàcc ci dëkk ak li mu sàccal ak ñu mel ni ñoom buñ ko génneewul ci Sénégal Sénégal jeex pas Sénégal ba muy Sénégal ba léegi kenn mustadajee dëkk buñ sàcc nga laaj ko ko sàcc ñu la jàngkatab tubaab bu mosa di jàngkatab tubaab bu sàcc dëkk mustaam ñoom daal fu paree dong lañ mën a ne te bu ko yàggee sa yàqu li ma yëgatul ci liñ sañ mooy alma di jënd ba fa kër kër buñ sañ laa xam ci ñoom mais dëkk buñ sañ jàngkatab tubaab kese sukkundis kon sëriñ daara yee sañ ci dëkk yi yaatal Sénégal tey gor gor yi guddi pàq yi daane garab yi fàkk yoon yi tey ba Sénégal leen kon daara am na nag ñaareel bi kaadar boo fi gis di ko héem mu nekk nit ku jub nit ku ragal yàlla nit ku baax boo ko laajee rek maanaam daara ko turut ñi fi daara defa bu ngeen génne woon ci picc ni la fay des bu am sob la fay des daal mooy la yaaram ma ne woon dhahaba annaasu walam yabqa ila annas nas
nas na fi fay dess tata ñoña formé len ba ngeen di formé gaay Serigne Dara la bi ñeen da jangale ngir yalla rek way jangale tuba bu am ñaari école yi ñaari école la ma am ben muy public ba muy privé mu ci am école privé su do nga ya fañ nga dapalé yalla la bu daa yaangi ni jangale ngir ba mo ta xamul baye jangale ngir ba mu mëna samp keur am xam xam ta xamul yaaya di len dugal waye ñom ko ci yoré ko privé ñaari wér ben wér fayo ñu dakk mo len ñom timit kepp ku ci jangale ñu lay fay par wér da tok ben wér fayo ñaari wér manam fay la da tak mo fayo xonku tabarakallah ko ma seen ñak dama né Serigne Dara ya ngi fayu ñu ta yalla len yoon bopam te ñi ngi di kenn mo sta dajé Serigne Dara mu tak mo fayo xonku fo jël mu dañ ma fay da ngay jambar la ñe motax yalla fay leen ñaari yoon fay na leen da na séral seen tafili jangale ka tam alquran rek ngay fek nga talal ko say loxo mu ñaanal la ba tafila nga ribe ko ta mel de ni ko fa dajé ko la tafé nga xex ak mom lu tax ngeen xol li ma tax ak su seen dara ko jangale ka fa fa seigne dara yi bamou la yalla magal magal ko day ni bu rew mi la de ñom rek ko meuna dijé yeneen ñu dañu ñoo dañu hilifu saay lu rew mi waye nak baati lu rew mi longa dara ye ko hilif buñ jage rek setti leen te ñom ni di longa dara yi ñu gam Seyd Mohamedul Amin ni di nomu da ñaar ta yoon la jël vol dem di rek ngeen di ay rew yu am problème di nga te Iraq Iraq ñaar ta yoon la jël vol dem Palestine ci jëmono Abdou Diouf problème am mu réglé ko yow tok ak yeen duma yeen tout la genn commission ak lene nak la lu kenn man taw kon doomu daara yi ñoo yoré baatu rew mi ñeneen ñu lu ñoo nak ñoo yoré sa yu rew mi ñeneen yi ci bu yi né ñi ñoo ilif roox yi motax doomu daara la yalla may mu mëna dajéré mbolo mu tollu yi ñepp and ak dal joxo kenn tisat pour mu sol ko joxo kenn añ joxo kenn réa di ko manam fay ko ko bolé ko passalo kenn kenn ko nek ya fi indi sa bop dañ nek ci yene langue yi buñ ko bëggonté dañ lañ dégué ay ta kenn ku ci nek sét say militant nga duggal leen jox leen 5000 ñi 10000 ñi 2000 di man tassaro di la taccu moy par rek ngir ma tass amna ñoo xal sama ñu gis rek ya kon dara amna ndam ndam li dara am tax tay politiciens yeup ñi ngi xëccu dara ko ki jox problème la jëg jang aya ñu ci mëna lañ ko yapp bëgg wax ya yeen doom daal yi baay leen waxal ci yeen la bokk ma ngi la bokk ekir mo tax ko ci gis rek ñaaral ma ngi jang aya alquran ba mu tudd ak hadith waye ñaar ko wax ak ñaar da nga xamne ki maîtrise li muy wax ñun yi la bëgg jël rek wax na ne da lañ duwal seen loxo ci jang mi ma xamal d'accord nak waye nak su ngeen bëggee duggal seen loxo ci daara ji jox leen ci lu jox leen ni luñ cay def ta bari ñoom nuñ koy defee waaye ko fi waaye daara ñaat ko fayda bañ jox la lañ cay def condition la nuñ koy defee sa daara ji tas motax ma ne jox leen ni luñ cay def ta ngeen bàyyi ñu nuñ koy defee ñuñ koy defee jaaxalu ñu lu tax jaaxalu ñu ñoo fekk koo xam ne juróom ñaari at rek la am xamul dara ñi fexe ba mu xàmmee baax ak siin ak limara fexe ba xàmmee xaaloo ko fekk hijji ma ne tali yaasin ak suuf ma ne tali maanaam mariam ak suuf ma ne tali kaamil bi yëpp ak suuf ñu formé ko yëmuñ ca ba mu nekk iliman di am ak population bi juróomi ojaas da kenn jéggiwul ko ñu formé ko mu jiitu ci liir yi bañ amatul tur mu di ci néew yi bañ amatul tur waaye mare daara mooy formé ambassadeur yu bëri tey ci àdduna fii tey ci Sénégal ñu yóbbu leen yëpp ci yëpp ay doomu daara
kon ki formé nit bam nek iliman taxaw ci kanam nit bi nga formé nit tabarakallah bam nek ambassadeur nga jaral bi ko formé nit bam nek khalifa général ay millions diko teglu lu wax rek mu am koku nuñ ko defé jaxalu ko way bu moy dimbali dimbali ko ñu ko ñu tay def lool nak lañ ci baye xal ciow li bari na de waye ku ci ya ku ci olaf bokku def lu producer yi baña tax ci sa dara ji am ci accès yakko ko da sax li ñuy di ndax lañ ci jox man li ma ci jaxal moy ñom dañu am ñaari doom senegal am ñaari doom yu bokku nay ak bay jenn doom je ni bayo ko yaayo ko benn doom je ni baye ko muy jirim baye ko timit muy bayo ta sen doom joge ni bayo yaayo ko manaduñ ko batay kon tin bayo wu tod yaayo wu ko ndax bu ne ko dañ la man dal ko wara gëm sen jenn doom ji di bind ni la chamay la ñu xale ko yaw xawma kan bayo mom bayo nañ la ñu may kutal place boy jangé tay école la wi rek jangé musul bi rek ñi ngi toll manam 9977 ci ay école mo li ma ci lycée yi di ko doore ci ibtidaay yi ko da ngay amé ba yoy yeb ñoko tax ñu la timit professeur yi leen di jangal enseignant yi leen di jangal yeb ñoo leen di formé ba seen formation doy ñi affecté leen ci yeen ñi leen di jangal ñun ñu leen di fay ñi la baax bu ngeen démé ba passé fi ci nit ba ñew nak université ñi jox leen logement tagal leen ay bourse outal leen ay professeur yo xamna ñoo leen di jangal way ñu ci jaxal ñoo ñi ngi baayo de toujours ñi lay tak morso yo xam ko ne doy légué ñi tak morso yo xam ko ne bourse yi nañ ko yok dafa tuuti ñaare dañ ci yéxa jot lekk gi yéx ni fi université neexul doy seen daara yépp goré kaddu lu leen benn deug tabaxalu leen fu ñuy jàngé waye ñoom li ëpp doole nga leen yalla defal société bi ci bopam muy population bi ñoo leen adapté leen yeen état da leen amon gannaaw kay mu baayo leen ya yo leen jappalé leen motax ba légui ñewu leen de defalu ñu dara de way ñewu leen yalla sédé nako ñewu leen képp kuy doomu daara di ab sëriñ daara yàqoo sa bopp foo mën a ne kenn du la yërëm bu ñu yërëmee rek dana yàq sa bopp te pour lycée yi ñaar lañ soxla doomu soxna bu xamul boppam ak doomu soxna bu mënul boppam ku mënul sa bopp ñu fooye la ku xamul sa bopp ñu toxal la waaye nag boo xamee sa bopp maa nga man sa bopp doo leen avancé da ngay mujj soppeeku seen noon loolu moo doon Seydou Mahamadou Amy doy no bam gene ba wala gennaw nak la ko ni bari do so ko waxati mo ne sidi waron na fay ne di nak mu wax bi allah akbar ko fi wax mo ne sidi waxon nako ko wallahi do mu soxna bu xamon bopam la mais en même temps do mu soxna bu manon bopam ta mo sa yaakar do mu kep waye nak bo fi nekke do mu soxna xamo sa bop manon sa bop dem jël sa bopp jëmbal ko ñoo xamne xamul fuñu jëm fuñ lay yakale gi dula neex de mo tax kon li ñu yalla sedd ci daara yi lañ ko doylo womul seddul gaawul waye nak bañu yalla xéñe ñett yoy jox ñoo lu gën moy barke ko am barke lo ñak daara am na barke ñoom ne ku ci jaq no def ku ci wut place doomu daara ngay set dem suko ci kanam mu ñaanal la ku ci bëgg dakk doomu daara ngay set ku bëgg far doomu daara ngay set bu dëkk bi la dé ñepp ci mit doomu daara rek la di set kon doomu daara yoon bi buñ xef suñu bopp ku ñu dimbalé baax na ku ñu dimbalé wul yalla dimbalé lañu da ta bu sax ñaari yoon li ñu yalla dimbalé doy na daara jotté dem tay am na ko xamni mo taxal ma gaddu ci xépp ki ne ma gaddu dogum ni ki ne ma gaddu lo soumaani ki ne ma la abal nangal dañu fa jàngee loolu ñu manal ñu mënu ko ñene
di ko nekkal dafa wara muñ liko yalla lay defal mu muñe ko lim koy def ñu ko defé rek dem li ma wax moy daay dembu amna nam ñi fi nekkon ñoo sa ci dëkk yi ñi fi nekkon ñoo formé cadre yi ñi fi nekkon ñoo barké réew mi ñi fi nekkon ñoo séral tafli bo ko ko tafli mu réew ko way daay tay amna nam daay tay amna nam actuellement Sénégal moy réew mi ëpp daara ci aduna bi